سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. ngeen gis li nga xamante wax dëgg yàlla sëriñ bi génne na fi ay kéemtaan yu doy waar lu nga xamante lu sëriñ Touba daan jëfandikoo muy yërëm ak kaala gi ak li nga xamante moom mooy daa gi ak xalima gi ak parfum beeg yëpp suñu borom tey jàlle nañu tey ñu teg ci suñu bët. واصل العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرما. واصل العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرما. وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم. وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم. الحمد لله لا ما كان يلا عبد الخديم. الحمد لله كريم يا جنان. الحمد لله حمد وشكر له بالجود والخير waaw kii Baye Zal Baye Zal gars yi def leen ñu génne déglu leen xalima gaal yi leen laal la ilaha illallah. هب للقديم الذي قد نال معرفة المقدرة منه من التفضيل الله. هب للقديم الذي فاق الخيار بلا شك وترك خيار الذوق الله. هب للقديم الذي أحيا سلاما لا ترتدي كل ما يهواه يلا. هب للقديم الذي أسقى الهدى تعالى أمداه ثم نور الكسب يلا. هب للقديم الذي أولى الهدى تقوى وكون شمس للخر يلا. هب للقديم الذي أعدى الغلا تغيرا تكريمي كل رب منك يلا. هب للقديم الذي سب الهلاك عن الإسلام بالبشر صون السر يلا. هب للقديم الذي ساد المغانم من أملائه سر ما يختار يلا. هب للقديم الذي ساد سيوق على ما خسر ما يحتاج يلا. هب للقديم الذي يولي المقام بلا إمارة برة الأبرار يلا. هب للقديم الذي يغني ذوي تعب عن المالك غنم الحب يلا. هب للقديم الذي يرضي الوساة على إفسادها وسيساق منك يلا. هب للقديم الذي يغري الكرام على تقوى الإله بأسات يلا. هب للقديم الذي يسلي البلاء على من عاد خير الورى تقديم يلا. هب للقديم الذي ينمي الفتوح على تلبيس أي فاق فاق يلا. هب للقديم الذي
يخزي المصائب من إخلاقها أي حوز منك يا الله هب للقديم الذي ساق المدرة للأعداء زيدا وساق الدار يا الله هب للقديم الذي يملي المعارف من رب الورى أون ما يرضاه يا الله هب للقديم الذي أرضى الخلائق ما يولي الوصول إما دارين يا الله بجاه مخدومه صلى الإله له محمد سيد السادات يا الله بجاه مخدومه صلى الحميد له محمد أكمل الأخلاق يا الله بجاه مخدومه صلى المجيد له محمد أطيب الأوصاف يا الله بجاه مخدومه صلى الودود له محمد أملح تمثيل يا الله بجاه مخدومه صلى البصير له محمد أنياني يا الله بجاه مخدومه صلى النصير له yéen ñi koy seetaan di ko dégg nag kii mooy Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mahmadane moom Serigne Massamba gëstu yu woon mbir mi. Cheikh sëñ bi ñu ñëppale woon lañ la tey jii lu bari éleveurs yi ba jaani fi ñëw xamuñu woon kan mooy sëñ Moustapha waaye tey jii nag moom defe naa ni lu bari tax na ñu gën koo découvrir que sëñ Moustapha si sëñ may laaj xam seen commission boobu nga xam ne dañoo def képp ku bind dara bala mu ñu ko móol wala naa am indi jox ndax loolu mi ngi dox ba léegi daa mel ne de maanaam am na ko daal ndax yow su way jo suñu taala jaay waaw defal naa ko ci bu pare jël si naa ko foofu daal topp it maanaam yàlla dogal na topp xasida xam naa ci xale bi ndax topp xasida du caagaan xam-xam rek war ngaa xam xasida yi xam naxu bi xam sarfu bi maanaam bu demee nga xam waaye waxin sëriñ bi dama taxaw maanaam bu soppee dara yàlla xam bu njëkk mën ko defoon ak maanaam bu ko soppee yëpp ay saytoon yoo xam ne alhamdulilah ñu ngi lay sant bu baax a baax suñu xol seet nañ bu baax a baax ñu ngi teew ñëpp tey gis nañ loo xam ne tey kaw na seen jot ndax murit moom ñu mën a am dëkk Sëñ Tuubaa bu gën a tey wan nga ñu loo xam ne ci Sëñ Tuubaa ñun ñi ñëpp jommal nañ ne jommal nañ ne ñu li ma gis ci yow te man koo seere daal te man koo seere ci kanam mbooloo mooy la Sëñ Tuubaa ñaanoon ne surriyatan tayyibatan ci jaddi ndax jannat yi Moustapha te tayibu yaa ngi ci bu wér a wér yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa bu wér a wér ci dëkkam bi dafa mës a nekk moom jëm borom lam doon ñaan mooy rabbi stajib wal ci tam ni maana nawaytu la daa tuubaale ko dikk tub naa fii ka bu ñaan yàlla mu delloo ci dëkk bi ba lam fi yéene woon a def muy samp fi ay daara di jàngal alxuraan ak di yar ndaw ñi nga nekkal ko ci ba noppi wëlbatiku di jëriñ nit ñi loo xam ne képp ku la xam ku jëflanteeg yow xam na ne maanaam kenn gënu laa rafet jikko bay du nga waxoon léegi rek basaasatu wàccillaahi xayru minal xiraat fa kayfa bi man yaati bi wax wa daayi képp ku ñëw ci yow li ñu njëkk seen ci yow mooy say bëñ la njëkk seen loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam su mu ko royee ndax loolu la digle rafet jikko lool baax lool ñu ngi ñaan yàlla mu guddal sax daal yaa ngi daal di nga xamante ne gaal gaa ngi nii gaal Sëriñ Tuubaa baa ngi nii nga xamante wax dëgg yàlla lépp lu yéeme li nga xamante wax dëgg yàlla lépp fi la xewee lépp ngeen gisoon gaal boobu nga xamante ci gaalu Sëriñ Tuubaa gi
ngeen gis ni li nga xamante wax dëgg yàlla moom mooy génnee ay bagage sëñ maanaam fi mu ne loolu bii lépp mi ngi fi diwaan lépp mi ngi fi kon gars yi ñoo ko gisandoo nii gis nga sëñ bi ni nga ko nii di wane ko téléphone yi am na ci sax kii boo xam ne xam naa ñu bari maanaam ñu ngi koy gis te xamuñ fu mbàyyi ko maanaam bu fekkee ne ñoo ko ñu foto ko maanaam wala waaye mooy ci bi jiitu rek bi njëkk bi la xamdan ci xamdan boobu la tàmbale moom lañ dugal ci internet gis nga xamdan Moustapha la si xaw a maanaam Mouhamadou Soxla la bu waay bi ak weesar bi yeneen xas bi moom si yëpp moo ko bindal waaw sëñ loolu nit ñi nga xam day def daanaka xasida gi leen neex a jàng te suñu doon ku bëgg texe àddina àllaaxira nay jàng tam xam seen naa waaw moo répondre si question nañ ñi waaw xaar ma ko jàng waaw dañ bam fa la am na seeso boo xam ne dama jox tëri bi waaye kilifa yi ko xam merci merci Baye Sall ndax Sëñ Tuubaa seen loxo mu ngi ginnaaw géej gi yàlla da koo jagleel xasida bu ma sopp donte wenn bayit da wala wenn araf la mu génn ci àtte bu njëkk ba dugg ci àtte bu njëkk moo tax néewa na gis xasida bu njëkk yi te xoosu ci dara loolu moo tax xasida yi bokkoon ci yu njëkk yi amuñu àtte bu mujj bëri sëriñ bi buñ ci gis rek soppi na ci dara yàlla génn ko ci àtte bu njëkk te maanaam ci mujj yi daa wax ne bu dee axaan yi xadis maanaam xasida yi ñoo ko si teewu nga teewul te maanaam xasida yooyu li ci waay sàkku maanaam li ci waay sàkku sama ko ci kese yaa ngi képp xëy daanaka am na yoo xam ne sax maanaam da ko denc ci kii ngir bëgg mu bañ a ñëw am nañu suñu wàññi am yoo xam ne maanaam kenn du ko wane ñëpp ay mën nañ la li maanaam def ak nit yu xóot yoo xam ne maanaam ëpp na xew nga waa sax ëpp na xew kii de kon baax na bokk mooy maanaam ñi woy catégorie ki xam na ko jaay la si sam doon gis naa ci loo xam ne dama ko nekk la ñu gis am na ci yoo xam ne boo ko waxoon wala maanaam boo jëfandikoo kàttanu sëriñ bi nga doxee noo xam ne sax waaye alhamdulilah maanaam moom ku ko am na ci borom loo xam ne mbéy waaye ñun ñoo sant ñi nga xamante ni waroon nañoo dund ba dee tamit gis nañ ñaareel ba it maanaam ma wax leen li mu tudd Moussa Ba da ngeen xam maanaam xasida yi ni ko daa bindal maanaam bu suñu message bi ba nekk maanaam li nga xam ne ko daa jàng moo ko bindal nii da nga xam ne ku déggul dara ci arab sax bu ko téye ko jàng waaw boobu daa am laaj ñu laaj mooy waaw ñu dégg naan li suñu jënd suñu Masamba moo commencé ndax loolu mën nga jëndi ab leeral ndax suñu Masamba am mbindam la doon defar di commencé wala mbindum sëñ joom la doon commencé ok mbindum sëñ bi daw ko laal moom li daal ko ëpp na laal maanaam li koy bindee jox da koy sotti maas ko ba mu set ba sell
mu jël ñoo yëpp jëbal sëriñ waaye bind waaw ndax sëñ bi dañuy wax ne moom deewul propagande kenn ndax day bindim li ëpp sax li ëpp bi mu fi jógee nañu doog gisuñ bindam te taxal ma woon li Moustapha Diagne leen li mu nëbb bu leen ko jël li mu nëbb bu leen ko jël li mu nëbb bu leen ko jël lii mu sëñ dafay jël lii dafa jël waaye lii wane na ko mën a jàng fii lii nii ndax maasu ko deful dara boo déggul nax maanaam doxul dara allahu asad allati xad saa la xayri zaati wa man asaa lastu ulaaxi xayra ma yasiidu sahaadati amman lahu masiid maanaam sëñ bi maanaam da lay bind nii bu defee jox ko suñu xam mu defal ko nii boole la mu ko joxoon ak li mu bind jëbal bu leen jël li mu bind bu leen ko jël maanaam gis nga maanaam ni ñu fonkoon li mu gën dafa léegi maanaam ki gën a xariñ mën na ko jafe loolu mën na ko jafe te maanaam fekk bi maanaam boo ci gis nii rek suñu coow moom boo ci gis nii ndax maanaam suñu sàmm li mu daa bindal boppam ngir moom ko maanaam du ko def ci fekk bi ñu ci bind rek ndax maanaam dafa am mbooloo moo xam ne ñoo yoroon fekk bi maanaam ñaari équipe bi ñii ñooy defar fekk bi ñii ñoo koy xaar moom bu dikkee di ciy bind waaw dèjà moom tàq na suñ tubaab du kanam nag jërëjëf mbokk internet
تكريمي الله عبد الإله الذي ما زال متقيا ما يسلم الكل في دارين الله عبد الإله الذي تاب زمان به لولاه ما خرت العينان الله عبد الإله الذي نار سلام به لولاه ما تريد إصفاء الله عبد الإله الذي كان الجود به لولاه ما كتب إصفاء الله عبد الإله الذي حل الكرام على ترتيله كل ساق منك يا الله يا ربي بالمصطفى والهب بخادمه جلي بسرح